asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana muhammad salallahu alayhi wa sallam mbokk Sénégal mbokk àddina yëpp mbokki One TV ñu ngi leen di nuyu bu baax ak mbokk yi seetaan seen chaîne bii di One TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfalaat nag ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel seen chaîne bii di One TV mais di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi ngeen di def yéen it ngir société bi jëriñu gis nga mbokk yi diine dañ koy sauvegarder mbokk mii ngeen di dégg nii Cheikh Mbacké Sakho la tudd Cheikh Mbacké Sakho dafa yeb sénégalais yi man dama ragal ne dafa tëju ci ne jàng sénégalais yi ba xam leen xam ne du ñu ay nit yoo xamante ne nii nekkuñu ay nit yu violent xam ne ni itam société la boo xam ne loo fi woote rek ñu wuy si la moo tax mu ñëw natt xam naa di sonde di indi benn théorie boo xam ne dëgg la am na ay nit yu ko théoriser woon ca naar ya mais ñooñu ko ne xam ne duñu ay jullit boo génnee sunna ci moom dara desutu ci baat bu rëy bi mu njëkk a wax muy sunna amul lan muy sunna amul mooy xadis yi ngay dégg ay saxiihul Buxaari saxiihul Muslim imam Tirmizi ibnu Maaja sanad yépp mu ne sunna amul loolu dañ ko sos xam nga wax na lu garaaw dee saa moom sosal na saxaaba yi saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yeneen di liggéey bu rëy ba yàlla wax ne radiyallahu anhum wa radu anhu yàlla gërëm na saxaaba yi gërëm ko mu ñëw ne ñooñu ay soskat lañu xadis yi ñu indi yëpp dara la ci yonent bi waxul ñoom ñoo ko waxal seen bopp ne yonent moo ko wax mbokk yi est-ce que kooku foofu rek laa waroon yem ndax wax jooju war na jàll ci Sénégal koo xam ne taxaw nga Seydina Ababacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ñeenti xalifaam yi rek lay lim mu wane ne mbooleem li ñu wax ne yonent bee ko wax dara du ci dëgg ñoom ñoo ko sos ngeen baal ma ci baat bi waxam jooju garaaw na sama problème nag mooy lu tax ñu seetaan ko muy jàll ba léegi mi ngi def ay vidéo plus de 26 bi mu koy gëj a gis ay 26 vidéo jëm kaw te li mu wax ne saxaaba yi ñoo sos ay xadis ne yonent bi moo ko wax mais loolu amul kantaan nii ñuy jullee sax nee na amul mbokk yi est-ce que nit mës naa wax ci kaw suuf wala ci diine l'islam ji wax ju garaawee noonu man musuma koo dégg musuma dégg ko yegg ci tuumaal saxaaba yi ne li ñu bind du dëgg ñoo sos ci yonent ngeen baal ma sax ci waxin wax ji dafa rëy dañ ci mënul ñàkk a jaar mais li mu wax lu doy waar la nee na julli amul ci alquran nii ñuy jullee ñeenti rakk mu ne amul ci alquran saxaaba yi ñoo ko sos ak borom téere xadis yi ñoo ko sos nee na julli ñaari rakk rek la war a doon te moom gisul ci alquran fenn fu yàlla tuddee ñaari rakk de mais moom ci xalaatu boppam nee na li ko alquran jox daal mooy yàlla moo wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox naa la sab'al mathani mu ne sab'al mathani mooy juróom-ñaari ñaar yi mu ne mooy tekki ñaari rakk julli loo aaya boobu lan la joteeg julli a'taynaaka sab'al mathani mu ne mooy ñaari rakk ci julli mais aaya bi lan la joteeg julli ñun ñoo la jox fatihatul kitab loolu ban signe la jund ci julli amul mais mu jël ko ci xalaatu boppam nee na loolu mooy julli ñaari rakk ñoo la jox fatiha mu ne mooy julli ñaari rakk moo tax dem leen xool aaya bi ngeen seet ko waxul dara lu jëm ci julli aaya bi waxul sax domaine julli fatiha la doon wax ne yonent ñun ñoo la ko jox di wax njëriñ yi ne ci fatiha ak ngëneel yi ne ci fatiha mu ne loolu mooy tekki ñaari rakk julli parce que dafa yabaate xam ne nit ñi amuñu jotam ñaareel bi ci des nee na sangu set nii ñuy def nii pratique bi naan la defal nii defal mu ne loolu amul sangu set noo sangoo baax na mu ne sangu rek la bu la neexoon sax jël sa saabu ak njàmpe sangu mais pratique bi ñuy wax ne yonent moo ko wax mu ne amul jaru ko sujjóot yi ñuy def ci julli nii sujjóot ñaari yoon toog mu ne yooyu yëpp amul nee na taayee ci julli amul te ay junni nit ñoo koy seetaan di ko bàyyi xel wut entourage boo xam ne am ñoo xam ne ay nitu diine lañ parce que moo ko cité nee na am na ay imam ak ustaas yu koy gëstul di ko indil ay xadis parce que xam ne ne njàngam soriwul léegi dañuy gëstu di ko wax ne ko lii la imam Malik wax lii la imam Shafii lii la saxaaba yi waxoon Seydina Omar nee na lii moom mu jël def analyse wax bu dee dëgg la wala du dëgg moom mooy kan bay xam saxaaba yi li ñuy wax dëgg la am du dëgg kañ la judd ak fan la jàngee alluwam bënnul mu ñëw tuumaal saxaaba yépp ne jubunu te li tax mu def loolu ak caay-caay la naaf mooy bu dajji sunna bu ñu jógee fi boppam lay saxal parce que nee na alquran rek moo existé alquran rek la ñu war a lire waa léegi ku mënul lire alquran nooy def pour nga seeti ko moom mu wax la lan la alquran wax kon léegi moom bu dàqee saxaaba yi dàq yonent bi moom mooy imposer boppam askan wi di leen wax lan la yàlla wax dindi li yonent waxoon moo tax nit ku dangereux la kooku ab dajjal la te li muy wax du dëgg te ëpp naa déglu ëpp naa seetaan ëpp naa bàyyeeti ci société bi sax muy wax ju réyee nii wax ju bonee nii parce que ab saxaaba kenn du ko tuumaal ne du wax dëgg te sax moom waxam ji dafa contradictoire mi ngi yëkkati kaamil bi
nee na kaamil bii rek moo wér ca yàlla kaamil bii rek lañ war a topp te kaamil bi mu téye saxaaba yi ñoo ko bind yonent bàyyiwu fi kaamil ginnaawam lañu ko dajale def ko ci benn téere Seydina Ousmane mais saxaaba la moom tuumaal na ko nee na xadis yi ñu solo yëpp du dëgg ñoom ñoo ko sos yow kaamil bi nga téye ñi nga wax ne ñoo sos xadis yi ñooñu ñoo la bindal kaamil boobu mais loolu c'est contradictoire loolu nan la mën a nekkee parce que kaamil bi yonent bi bindu ko wala taxutuhu bi yaminik yonent yàlla moo ko waxoon ne ko alquran ji bu ko bind idan lartaabal mubtiluun ne ko boo ko bindee yàqkat yi soskat yi ñu bon ñi dinañ ci profito yàq la ne yonent dafa jàng comme ñépp moo tax lii moo ko bind moo ko sos yàlla ne ko bu ko bind wala taxutuhu bi yaminik moo tax bind ko mais saxaaba yi ñoo dajale kaamil bi indi ko mu nangu kaamil bi dàq xadis yi parce que ni ñuy pratiquer diine ji neexu ko ndax bëgg na imposer boppam comme benn yonent nee na bu ngeen di xam lii di ko def ba yàlla yabal benn nit boo xam ne ñëw na di leen wax da ngeen ko déglu moom yàllaa ko yónni waaw moo tax ñu mel ni dañu yabaate waaw dañu yabaate ñu jara bàyyi xel lañu mais ñu jara éliminer lañu ngeen baal ñu àq asalaamaaleykum wa rahmatullah